waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi gannaaw ban sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ñoo ngi nii ci seen émission jataayu murit ñu ànd ak suñu télévision bii di Flash Media Serigne Khadim Mbacké ci technique bi ñu koy ziar bu baax di ko ñaanal ak yokkute di dalal Serigne Djily Lo mi nga xam ne mooy jëruñu bustaanu Xelkom fii ci diwaanu Louga ñu war a seq ak moom ab jataay ci waxtaan ci naka la ñuy waajal Xelkom gi xam naa balaa boobu bala ñoo dugg ci waxtaan yi xuus ci bu baax dañuy bàyyi Serigne Djily Lo mu nuyoo Serigne Djily Lo ñu ngi lay dalal bu baax. sëñ Mouhamed maa ngi siyaar baax yaay di am mbégte di la delloo nuyoo ab siyaar bi di santaat bu baax a baax di ñaanal Serigne Saliou Mbacke sunu borom dolli ñu ko ay ngëneel ak ay leer ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ibnu Serigne Saliou sunu borom yàggal ko fi sunu kanam te mu wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp di siyaar bu baax Serigne Khadim mi nga xam ne moo nekk ci wàllum xarala gi di ñaan ci barke Serigne Saliou Mbacke yéen a jee ak liggéey bi ci télé bi nga xam ne ni moom la am di Flash Media yàlla sa borom taxawu ko yaatal ko ba murid yëpp di ko bàyyi xel te lépp di doon jëriñ barke borom Touba. amiin barke borom Touba jërëjëf Serigne Djily Lo ci nuyoo bu am solo boobu kon ñi ngi dëdmal liggéeyub Serigne Touba bi Xelkom yéen ñi nga xam ne yéen a féete ci diwaanu Louga yéen a ngi koy waajal fii waaye balaa booba laataa ñuy ñëw ci ni ngeen koy waajale ci diwaan bii di Louga ñu lay njëkk a laaj Serigne Djily Lo maanaam yow mi nga xam nga fekkee nga lu bari ci liggéeyub Serigne Saliou yaral la boppam njëkk Xelkom ji maanaam lan moo sabab liggéeyub Xelkom ak naka ngeen ca daan doxee laataa muy yaatoo nii liggéey bi nii ci jamono daj ba ñëpp yëg ko. waaw jërëjëf Mouhamed liggéey bi dafa am fa mu tàmbalee woon am fa mu toll te yaakaar naa bu dundee tuuti ci kanam dana am feneen fu mu àgg te ñëpp mën cee teg bët ginnaaw bi nga xam ne woote woon na ci wooteem bu rëy boobu rek daan ne dafa fas yéene liggéeyal yàlla ci jaam ñi liggéeyal ci Sëñ Tuubaa muy mission boo xam ne suñu boom da koo jox muy tërbiya ndaw ñi Sëñ Tuubaa danaan wax ne bokk na ci li ma desee mooy liggéeyloo ndaw ñi ngeen mën leen jariñ àdduna ak alaaxira daan ne loolu na saa bu fi Saliou yu nekkee dana ko defal moo tax ca wooteem bu mag boobee ca la waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ca mag ña daan ne bu fekkee sax yelloo moo ko ma barkeeloo ko loolu la waxoon loolu nag loolu dox mu tàmbali woon ci ay daara yu néew di dem ndax kenn ku ne xam na ni nitug yàlla su jógee di wut lu baax njëlbeen gi mën naa sew waaye mujj gi mën naa baax njëlbeen gi nag noonu la sewee woon ndax sëriñ bi daanaka ci ay gopp la commencé woon a bay mi ba mu demee mujj gi am ay mbaam di ca bayee ba jamono demee ba sensé mu dem ba mujj gi mu am ay fas dem ba mujj gi nag bi nit ñi commencé yokk ca mboote bu rëy boobee ca la fàggu ay nag ñi ngi bayee nag yooyee jamono bi nga xam ne sëñ Pape ñi ngi bayee nag yooyu liggéey bi bu mosaan toll fi mu toll noonu noo ko daan liggéey noonu noo ko daan noo daan róoj noo daan ji ñoo daan bay ñoo daan déq ba ci roñ gerte ngooñ yi yëpp ñoo booba ñoo ko daan defal suñu bopp waaye dañoo dem ba ci jëmmi jamono saaxibul fadila Serigne Saliou Mbacke xawoon na am yërmande ci jur gi ba bëggoon a teggil mbay mi jur gi muy nag yi boole ko bëgg a yokk liggéey Sëñ Tuubaa bi ba ñëpp mën cee jariñu loolu nag moo taxoon yàlla dogal mu xëy wut ay traiteur wut ci lim bu takku daal di ko indi ci daara ji bi mu ko indee ci daara ji itam daal di dafa bëgg a yaatal mbay mi ñu commencé yor traiteur li ci liggéey suñ demee ba bàddali rek des muy bàcc ak jëri ak roñ ngooñ nga xam ne ni daara ji daa boole tërbiya maam jàng ak liggéey la boole te bu demee ba ci jamono boobee suñ continuer rek mën naa am lu mu gàllankoor ci njàng mi bi loolu amee la yàlla dogal mu daal di wax ne daa bëgg bu demee ba tollati fii ñun ñu wéer tool yi dellu ci alluwa yi dem jàngi bi loolu amee la yàlla dogal ñu daal di wax ne nan bi loolu amee la yàlla dogal ne nan jéem a fexe ba buñ tollatee foofee ñu dellu ci njàng ma buñ delloo ci njàng ma bu ko defee mu wut ñoo xam ne nag lay sant liggéey bi loolu nag moo taxoon bu liggéey bi masaan toll foofu ñun dañuy delluwaat ci alluwa yi bu ko defee mu wut keneen ku mu sant liggéey boobee sëñ. waaye jamonoy Serigne Saliou gan kilifa la ko Serigne Saliou njëkk a santaane Xelkom ji. waaw jërëjëf sëñ Mohamed maanaam jamono boobu Serigne bi mi ngi ko njëkk a sant kenn ci njabootu Cheikh Moudou Moustapha di Serigne Mbacke Soxna Lo yàlla na sama borom dolli ay leeram nga xam ne ni bu ñu demaan ba toll foofu nga xam ne ni war nañoo delluwaat ci alluwa yi te suñ continuer nekk ci tool yi mën naa gàllankoor njàng mi. te it ni mu bëggee liggéey bi sotti noonu la bëggee njàng mi di sotte noonu loolu waraloon mu jël liggéey boobu sant ko sëñ Mbàkke Soxna Lo moom it mu ànd ko ak njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gépp ak mboolem seexi sëñ Tuubaa yi nekk ci Daaru Xudoos yëpp
bu nee ba toll ci waxtu wi waxtu bàddali bi ñu ñëw bàcc ci tool yi jëri ko roñ gerte gi ak ngooñ mi ñun ñu delluwaat ci suñuy àlluwa noonu lañ ko àndee mu ànd ko mboolem njabootu si mënu saagi ak mboolem murid yi jullit yëpp rek saa bu liggéey bi agsee ba toll fii ñu ñëw ci tool yi defar ko delluwaat ñun ñu continuer ci sunu njàng ba li fi sëñ Saliou jógee. jërëjëf Serigne Djily Lo ci leeral yu am solo yooyu ci kilifa googu nga xam ne moom la Serigne Saliou njëkk a dénk tool yi. njëkk ko wasant muy Serigne Mbacke Soxna Lo ku ne xam naa ak njàmbaaram. ak taxawaayam ci yoonu murid ñu koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram bu baax a baax kii mu fi bàyyi wuutu ko fi muy Serigne Moustapha Mbacke Mohamed suñu borom dëgëral ko ba lépp loo xam ne bàyyam ba naaloon na ko ci liggéeyal Serigne Touba mu def ko ca nam ko bëgg. Serigne Djily Lo gannaaw bi ñu waxtaanee ci njëkk Xelcom ji. ci la ko sabab. ak jamono ji bi fi Serigne bi nekk da ngeen ci daan tax ci seen wàllum jàng ba ci seen Mbacke Soxna Lo mi nga xam ne moom moo ko sant. bu ko defee dañuy daal di ñëw ci seen kuréel gi nga xam ne yéen a ngi ko yëngu fii ci diwaanu Louga muy bustaanu Xelcom te nga ne ci bopp bi. ci gan anam ngeen di waajale ak Xelcom ak jamono ya ngeen koy njëkk a def. na ngeen ko commencé woon ba jamono yàlla tey ji fi ngeen ci toll tey ji liggéey bi. waaw liggéey bi de kenn ku ne xam na ne am na ak yokkute bu baax a baax ci saahir ak ci baatin nag ndax sëriñ bi moom ay mbiram kanam rek la jëm ku ca nekk te am pas-pas rek moom moo lay gàttandul boppam. bi yàlla dogalee ñu nekk ci daara ji ba sëñ Mbàkke doon liggéey boobu sëriñ Saliou tànn dëkkaale jeeg borom tabaraka wa taala sëriñ Cheikh toogaayam bii dafa am benn siyaare boo xam ne daanañ ko siyaare sëñ Saliou ci ak dundam siyaare boobu sëriñ Saliou danaan wax ne lu dul màggalu Tuubaa du gàmm seen daje bi moom gënal ñu daan ko dajee di ko siyaare siyaar boobu daan nañ ko siyaare alxames ji njëkk ji mujj ci tamxarit lañ ko daan siyaare sun tamxarite ba noppi alxames ji njëkk ci lañ ko daan siyaare bi fi sëñ Saliou jógee itam ñu continuer siyaar boobu di ko siyaare sëriñ Cheikh siyaare bi ñu ko mujj siyaare moom sëriñ Cheikh dañ ko siyaare ba noppi mu waxtaan ak mbooloo mi waxtaan ak dongo yi xam ne liggéey bii way juróom moo ko yoroon daan ko santaane te wax dëgg yàlla nag way juróom yor na ay njaboot yoo xam ne ay gone la jàngal na leen bay jàngal na leen liy waral nit mën a xam fu muy teg tànkam ba mën a jaamu yàlla mën a liggéeyal yàlla moo tax liggéey boobu yi Serigne Cheikh wëlbatiku war ko jël ko joxaat ko dongay tërbiye yi nga xam ne nii jaaroon nañ ci daara ji nga xam ne kenn ku ne loo man Serigne Saliou moo la ko mënal nga xam ne kon daa delloowaat bu mu ca mboy rek ndax koo xam ne nii la nga mënutoon moo la ko mënal kon ba nga demee ba man war ngaa jël sa lépp delloowaat ko ci la Serigne Cheikh jëlate liggéey boobu nag jox ko dongay tërbiye yi te bi ñu ko jox ko xaw a doy waaral ndax maa ngi la koy nettali léegi dañoo ñëw siyaar si ko alxames bin siyaare bu nag mën a ñëw àjjuma suba ji bu dellu see yéen ñëpp na leen fekk Xelcom su ngeen demee ngeen bàcc tool yi jëri ko roñ gerte nga ngooñe dimbalee ko seen mbokk dongo yi fa ne mu xawoon a metti lool waaye ñu jógoon ci jóg bu tar ca njëlbeen gi it sëñ Cheikh xam na ne jékkowoon ko mu commencé di ñu dimbali ci ay otoom di ñu dimbali ci lenn ci ab dund waaye deful ñaari at sëñ Cheikh daal di far téye loolee ndax la tax mu téye ko dafa bëggoon ñu am jom dafa bëggoon ñu man ndax nit sax bu nekkee kër ndeyam ak kër baayam yoral ko lépp bu nee ba am 40 ans te génnul kër baayam bis bu sañcee këram dana sonn daa bëggoon nag ñu man moo taxoon mu seetaan ñu keroog ba mu ñuy seetaan di ñu feral dafa am lu mu wax dañoo liggéey ba liggéey Xelcom bi jeex mu dajale ñu Touba Xelcom moom sëñ Cheikh daan ne sant naa yàlla bu baax a baax ndax liggéey bii kat liggéeyu weer la woon ngeen liggéey ko ci fukki fan daan ne kon rafet naa jot ne bis dana ñëw ngeen liggéey ko ci ñaari fan wala benn fan daal di wax ne li ma leen njëkkoon a jox ngir dimbalee leen ko ci liggéey bi nanguwaat ko bu mu leen jaaxal daan ne nag wéq na doom ji waaye bañu ko daa bëgg mu fer ba dem ca mbooy ko ba bu ëllëgee bu gisul ndeyam gisul baayam mën a fori boobu daa bëggoon rek ñu man ca lañ commencé nag di demal suñu bopp bu liggéey Xelcom bi ñëwee ñuy góorgóor dajale suñuy fukk ak suñuy ñaar fukk mu daan néew lool nag Mohamed daanañ dajale ci xéewal loo xam ne nii genn mën a lay mën a togg genn mën a gi suñ ko masaan togg ci la ñuy añ te ci la ñuy reer te fii may wax ak yow nii suñ taaloon ñaar fukki mën a reer lu tax mu doy kon liggéey bi am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu àgg mu yokk nag ci Louga gii ndax bustaanu Xelcom di kuréel goo xam ne bi mu sosoo yàggul te doo ngay tër bi yi ci nekk itam bëriwul kon liggéey bi su àggee fenn rek seenu jaayante la waaw jërëjëf sëñ Djily ku ne xam na ni wax dëgg yàlla liggéey moom ni mu doore ak dogu dëgg la ak positif ndax gis ngeen Serigne Cheikh taxawaay bi mu ci am te nit dafa mënta jariñu ci lu dul dafa jaar ci ay coono Serigne bi nag njariñ la leen bëggal ak tawféex ba tax na ba ngeen di door xëy na mënoon naa jël lépp rek jox leen ko lépp jàppandi waaye mu bàyyi leen ngeen di góorgóorlu ci seen góorgóorlu bopp te loolu moom la leen yéene bu ko defee da ngeen xam li mu leen yéene lu mu doon ndax ni ko Serigne bi waxee rek maanaam kawe moom ci coono nga koy amee te Serigne bi ndagam Sëñ Tuubaa mu àgg ak ñun ci ni laataa mayam ngërëmal suñu borom du sax damaa daj coono joo xam ne maa ngi leen ci yéen yi laataa mayam ngërëmal suñu borom sax
ak dama caa daj ay coono. kon sëriñ bi gis ngeen anam woo mu doxale ci anamuk yar ak anamuk tarbiya. léegi ndax liggéey bi yéen ñi nga xam ne yéen a waa Bustaanu Xelkom ndax bu jegesee yéen a ngi koy waajal di dugg ci dëkk bi di ko yëgle wala ndax am ngeen bis boo xam ni yéen a ngi ko ciy taxawal ngir mu nekk bis boo xam ne bisub yaatal lay doon ba ñëpp mën cee yëge Xelkom ji ngir ñëw mën cee jàpp. waaw loolu dafa bokk ci li nga xam ne nii day sunu warteef ndax Serigne Saliou ci dundam daa waxoon ne doo fekk lu yàlla yaatal di ko xatal yaatal googu sax moo waral am nañ bis boo xam ne daan nañ ko programmer chaque at mu ne di ci woo mbokk talibé yi mu doon ni bisub jaayante boo xam ne dañuy wax ne bisub jaayante la pour tàmbali liggéey bi ndax Xelkom kenn ku ne xam na ne boo fa doon yendu benn fan dépasse bu seer ngay joxe ndax barab boo xam ne ab àll la soo demee loo fa yóbbu doo ko fekk barab boo xam ne nag oto ya fay jëm yaa ko war a yor dund ko yaa ko war a yor la yoroñ gerte ga ngooñ mi yaa ko war a yor loolu lu way gàtt-gàtt xam-xam xam ne ab xaalis la loolu nag mënuñu ko yaakaare ci ñenn ñu dul ñi sos liggéey bi nekk ci ak mbokki taalibe bi yéen ko bokkal te Serigne Saliou daa yaatu kenn ku ne am na kër gu mu bokk ñi ngi kër Cheikh Amadou Lamine ñi ngi kër Cheikh Amadou Moustapha ñi ngi kër Serigne Fallou ñi ngi fu ne waaye kenn ku ne am nga ab cër ci Serigne Saliou loolu mooy waral nag ñu daan wut sax bis boo xam ne dañ koy jaayante ngir di ci daje wax ko mbokki taalibe bi yëpp ku am fukk indi ku am ñaar fukk indi yooyu ne buñ ko dajalee dana mën a jarab gasoil dana mën a luye ay oto dana mën a toppatoo wàññi ba képp ku ñëw Xelkom doo xiif doo mar ndax wax naa ne liggéey bi ñun la ko Serigne Cheikh jox waaye noonu ñëpp ko bokk gi ñu ko bokk ak ñëpp nag ñoo moo tax ñu bëggoon njariñ loolu law ba mën a tasaaroo ci ñëpp ngir ñi njariñ loolu mën a law ba tasaaroo ci ñëpp faaw nit ñi génne seenu ñàkk di ko ci def te xam liggéey bi lan la bu ko defee itam ñu xam ne la fay nekk lépp ñun la war warul sëñ bi ñun ñi la war kon ñun ginnaaw ñun la war nag ñun war nañoo génn ci biir Louga wax ñi liggéey bi wax leen liggéey bi ni muy demee wax leen ne leen dafa am aw yoon lépp lu waaye di jóg di ko wuti ti jaaroo ci yoon wax am nga dana jafe loolu kon loo gis loolu dafa amu yoon nuy bëgg na képp koo xam ne nii rek dégg na liggéey bi wala mu ciy tàbb na ci wut ay leeral yoo xam ne nii moo koy gindi ba teg ko ci yoon ba mën caa am ngërëm kam liggéeyal lii mooy solos liggéey bi. waaw jërëjëf Serigne Djily ci ni nga ko waxee ci bu Xelkom jubsee ci anam gi ngeen koy waajale dugg ci dëkk bi di ko yëgle ñun ñu ne ci dëkk bi sax danañ ci yëg ay bis di ci yëgle bi bu jegesee wax dëgg yàlla dana yaatu ba képp koo xam ne am nga yéene dem ci rek da nga ca tàbbi kon ñu ciy woo képp koo xam ni jullit nga rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo yaakaar Serigne Touba ndax Serigne Saliou moom Serigne Saliou ñëpp la du Serigne Saliou waa Xelkom rek ni mu ko waxee sax Serigne Saliou ñi defaru ci moom te newuñoon ca daara ji ñu ëpp foofu ñi nga xam ni danoon nañ ca daara ji newoon nañ ca daara ji di dund ak moom ndax boo xoolee tey ji gën naa fës ci ndaw ñi ak soxna yeeg ñëpp koo ci gis rek Serigne Saliou moom lay bëggee moo nekk ci xorom moom dafa daj ñëpp rek kon woote boobu moom ñu ngi ciy woo ñëpp ci ban bis ngeen jàpp woote bi ak ci kañ ngeen bëgg a départ. waaw bis bi nag jàpp nañ ko ndax keroog bi ñu wëree tool yi ba xool ko lan ñuy waxtaan ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ibnu Serigne Saliou mu ne lu ngeen xool ba dëppoo ci rek dëppoo naa ak yéen ca loolee yaakaar naa ci dénkaanam yooyee ca bis boobee ca la waxoon ci vidéo bu siiw boo xam ne ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel ca la waxoon ne Xelkom de day njariñ loo xam ne nii nekk gi mu nekk ci xolu murid yi ba murid yëpp seen xel nekk ci te ku fi ñëw soo fi ñaanee fas ci la nga bëgg suñu borom mën naa ko defee noonu yéen loolu rek a waral man Serigne Cheikh ma des ci Xelkom di fi wéyal sama yëngu ba léegi te Serigne Saliou moo waxoon ci ab dundam ne bu ma leeroon ne doomu aadama yëpp teg nañ seen tànk Xelkom dootuma ko woote ndax su boobaa ma xam ne kon la ma bëgg ci njabootu Serigne Touba gépp am na kon barab la boo xam ne ñàkk faa teg sa tànk wóoru ardun munawwirun xalbal muslimina bila sakkin faman sakka lii na dem ba Xelkoma muy barab boo xam ne nii képp koo xam ne nii teg nga fa sa tànk la si Habib Diop waxoon rek barab la boo xam ne waxuma la teg fa sa waxuma la liggéey fa waaye teg fa sa tànk rek njariñ la loo xam ne da nga wuute ko fa tegul muy liggéey boo xam ne nag mbokk jullit yi ak mbokk talib yëpp lañ ciy woo fii la ñuy déparé ci place Yacine boobu 9h ci suba insha allah lañ fay déparé wuti Xelkom bàcc la ak jëri roñ gerte ak ngooñ waaye nu bëgg mbokk talib yëpp bàyyi ko xel te waajal ko bu baax a baax te ngeen xam ne kenn ci yéen ku ne li nu war ci liggéey bi moo ko war tey ji ku jóg jëm Xelkom war ngaa yor loo xam ne nii yow rek boo àndoon boo xiifee bëgg a lekk war nga mën a lekk boo bëggee naan itam war nga mën a naan kon nag la fay dem ku fa dem tu yóbbaale woo fa dara soo lekkee war nga naan say mbokki talib bi ñoo la ko fàggul te liggéey Sëriñ Tuubaa bi ne kenn ku ne war nga cee bay sa waar bu baax a baax noonu daal ni ngi fii Louga fi la ñu sëñ bi dëyal te li fekk ñu ngi dund itam di woote boobee wax naa itam ci samay kàddu ne amul benn bis bu ma jaral génn di ko woote amul benn bis bu am daraja ci man ma génn di ko woote lu Xelkom awma benn yitte bu xawee ci man lool bu ma jaral ma génn di ci woo mbokki talib yi lii daal mooy yitte bi nga xam ne nii
mooy sama bëgg-bëgg mooy sama gëm-gëm moom laay woote te xam naa ne lu ma amee barab booba képp moom ma ko may moo tax ñu koy woote di ko ànd mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di leen wax ne leen képp koo xam ne bëgg ngaa dem Xelkom liggéey li Serigne Saliou waajal la 25 soreetul suba la ajjuma ji bu dellu seel la liggéey bi ñu ànd dem ci te xam ne njariñ la Serigne Saliou nag day njariñ lu ànd ak lor ba doomi Serigne Touba yi fi nekk yépp gërëm nañ ko sëti Serigne Touba yépp gërëm nañ ko ngërëm loole nag ku ci bëgg a bokk nag faaw ngay lax saa yu ànd di dem ci tool yi di liggéey lu bëri nit ki mën na ko def ngir làmbata waaye Xelkom kenn du ko làmb Xelkom moom foo teg sa loxo fala waaw ngërëmal yàlla moom fa la gën a gaayoo fuuf nan gën a góorgóorlu ci loolu te takku te jëm ca liggéey ba te jëf ca fas sa te ñaan lañ cee bëgg lépp yàlla defal ñu ko ci barke Seex Xaadim amiin jërëjëf Serigne Djily Lo yàlla na suñu borom nangu ñaan yëpp ni mu ko waxee rek ku ne xam na ni Serigne Saliou Mbacké moom yërmande jaam ñëpp la te yërmande rek la ëmbal nit ñi ba mën leen a dimbali kenn ku ne ku ñëw Xelkom man nga ni yërmande gim la ëmbal rek suñu borom bu la fayee yiw boobu rek xajul ci àdduna kon Serigne Saliou ku ne xam na ni lu baax la yéene ñëpp ci ne ko Serigne Djily Lo waxee léegi dégg ngeen mu ni bu fa jullit ñëpp tegoon tànkam wala murit yëpp dana noppalu te xam ni la mu bëggoon am na ko kon lim ñu yéene xëy na ñun ñooy gis liggéey bi ne ci kaw waaye Serigne Saliou lam ñu yéene ëpp na loolu kon nag kenn ku ne di jullit ndax Serigne Saliou moom Serigne Saliou bu ñëpp la waaye rawatina ñun ñu yaakaar Serigne Touba kon bis bi bu ñëwetee kenn ku ne daal na mu ko waxee bul yem ci dem gi rek waaye la nga xam ne moo fay dem ci ay xéewal fi na képp kuy dem boo war ngaa mën a wut aw saag boo xam ne mën nga caa def ay mbiskit ak lenn loo xam ne yow balaa xéewal yaa ñëw sax yow ci sa bopp da nga mën a jariñ sa bopp ba noppi kenn ku ne kuy dem xare moom nga dangaa war a yóbbaale say arme kon bis bi dégg ngeen ni mu ko waxee le 25 ci lañuy départ muy àjjuma bi ñu jëm bu delsee xam naa kon jotaay bi fii lañ koy yemale Serigne Djily Lo képp koo xam ni bëgg nga ay renseignement ci Xelkom ji ba numéro la mën a jot ngir ñi nga xam ne bëgg nañoo joxe àddiyee am ngàntal dem bëgg a joxe xéewal ndax xam naa yooyu du ci mën a ñàkk waaw jërëjëf sëñ Mohamed maa ngi bégg bu baax nag ci jotaay bi ñu seq wax dëgg yàlla lu mu gàtt njariñ la ndax waxtaane la luy jëriñ mbokk taalibe yi ndax nit moom noo mën a fexe ba mu jëriñoo ci yàlla rek noonu aw yoon la ngir nga fexe ba mu jëriñoo ci kon jotaay bi li muy gàtt yëpp buy jur njëriñ maa ngi sant itam bu baax sëñ Xaadim mi nga xam ne nii surtout Cheikh Mamadou Lamine borom Falaas Média di ñaan suñu borom yokk ko te taxawoo ko saa yéren ba bàtti nen site bi itam mu doon ñoo xam ne itam day télé boo xam ne ñëpp dañ koy bàyyi xel te muy jur njëriñ ba lépp lu ci bàyyeekoo nekk luy jëriñ jullit yi ba jullit yi mën ko jëriñoo ñoo lay ñaanal yàgg ak wér beneen ba ci topp it suñu kàddu yu mujj mooy santaat na sëñ Saliou bu baax a baax di wax ne li fekk ñuy dund liggéeyam bii dañ koy ànd ak moom di ko liggéeyal ba keroog ñu sàngoo suuf di ci woo képp koo xam ne nag yaa ngi Louga ak bépp taalibe ak bépp jullit te di leen wax ne liggéey bi daa am lu mu laaj daa laaj ay matériel daa laaj ay oto daa laaj ak dund loolee nag ñoo ngi ci tàllal loxo képp koo xam ne ab jullit nga di ab taalibe te mën caa jàpp dina leen jox numéro yoo xam ne nii képp koo xam ne nii bëgg naa jàpp ci liggéey boobee su ca wootee yàlla seere na ne lépp lu mu bëgg mu dugg Xelkom dana fa dugg te bu fa duggee njariñam lay doon numéro yi mooy 77 630 43 02 77 630 43 02 wala nga woote ci 77 049 33 82 77 049 33 82 muy buumi jokkoo yi nga xam ne nii ku yor addi yi joo xam ne nii bëgg nga mu dugg ci gasoil wala mu dugg ci waañ wala mu dugg ci lenn loo xam ne la mu nga jëm Xelkom soo ca jaaree na nga xam ne bu ca sa alal demee mel na ni dem nga ca ndax nit ki fu mu mënta dem rek bu fa alalam demee wutu na ko fa ñoo ngi ñaan sunu borom dimbali nu ci kàttanam googu nga xam ne doo tuuti dara ñu waaj ko te dem ci jàmm te dellu si jàmm te am te ngërëm te bokk ak jullit yëpp ak taalibe yëpp kon di leen jox rendez-vous sëñ Mohamed waaw le 25 ajuma le 25 insha allah waaw ñu waaj dem Xelkom liggéey tooyal ci ñëwaat ñaan ci ci tawfeex yi sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Serigne Djily Lo ci leeral yu am solo yooyu wax dëgg yàlla moom it ñu koy sant bu baax ci anamu jàppandal gi nga xam ne jàppandal na ko suñu télé bi nga xam ne mooy Falaas Média ci nangul ñu jotaay bi ñuy sant Serigne Khadim Mbacké mi nga xam ne moom it moo nekk ci technique bi suñu borom it moom la dogal télé bi di Falaas Média it moom moo na ca bopp ñu koy sant bu baax di ko ñaanal fépp foo xam ne rek am télé àgg na fa suñ télé bi àgg foofa wala baa mu àgg fu ko raw suñ borom mi nga xam ne téléwul dara ñu ngi ko koy ñaan baax sëñ Djily ñu ngi santaan baax kon numéro yi ñu fàttali leen ko rek ci ne ko sëñ Djily waxee mooy 77 630 43 02 kon xam naa fii la ñu yemale jotaay bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu